1h di benn waxtu jot ca Lindiane ak Santhiaba nekk ca Ziguinchor ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi. li ci gën a fës caw ci mbirum déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko Moustapha Diakhaté jiite woon fi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di koy ñaawlu di wax nag njiitu assemblée nationale mu yegge mbir mi njiitu réew mi mu jël ci matuwaay wala njox ko conseil constitutionnel mu lijjanti ko. Lamine Sonko mooy léegi maire Ziguinchor mu wut fa Ousmane Sonko njiitu Pastef moo joxe woon ndigal pour ñu wooteel ko moom Lamine Sonko yëkkati kàddoom yu njëkk gannaaw ngeen ko falee di ko dégg ci biir xibaar yi. résultat bac technique bi tàmbali di génn Ziguinchor am nu toll ci 22%. maanaam téeméer élèves yoo jël ñaar fukki ak ñaar ñoo jàll di li yées li woon na daaw caw ci njoxom jiw yi ak engrais yi ci biir mi tax de am ci gox yu bëri ci Sénégal béykat yi di koy jàmbat pàcc bi ci xibaar yi mbir moom lañ koy jagleel mu yemook nag ministre bi yor mbay mi tàmbali tey ji ca Matam ab tukki nemmeeku boo xam te ne da ci tëb kon Matam di lu naqar li waa diwaan ga daañu teg xibaaru bitim réew xibaaru tàggat yaram nit ci yéene kaay laata gis-gis ñuy waxtaane tey coow li am ci déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu liñ ci ay faram-fàcce. El Hadj Ndiogou Diène. Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi mbokk yi ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaar yi dañ koy door ak mbir mu doy waa xew ca Seythioum di dëkk bu nekk ci commune bu Yarang Balant nekk ca Balantacounda ca diwaanu Sédhiou benn ndaw bu tollu ci lu ëpp fanweeri at moom nag moo daal di faat benn soxna di maire bu am juróom benn fukki at di nag yaayu xaritam laata loolu sax moom moomu jéemoon na sax demoon na loxo yaayam ci boppam jamono ji sax ki def li ni mel dafa daw waaye gendarme mi ngi koy wër. benn ndaw maçon ñu gën a ko xamee Lamine Fati moom nag moo daal di faat yaay xaritam mu ngi am ci ay 1h du matin ci benn xuloo bu mag bu am diggante moom ak mag xarit ji loolu nag mu ngi am ci dëkk bu ñuy woowee Sathium Khalifa Dramé moom nag bokk na ci témoin yi. démb si guddi ay boor 1h du matin la am Sathium dafa doon ay xale yu góor yu xamante ne dañuy am jotaay malheureusement seen jotaay bi si guddi dañuy def lu doy waaru am na kenn si ñoom ku tudd Lamine Fati moo jël jaas rey doomu aadama wala benn maire si kër gi bu xamante ne foofu mooy daanaka maanaam naa wax ne foofu mooy seen jotaay te wone nañu ne moom Lamine Fati maçon la si wàllu maçon lay yëngatu bi ñuy waxtaanee am na benn maire bu fa nekk dafa génne di leen xamal ne ni ñuy nekkee baaxul parce que dañuy yuux si kaw alors que guddi na kenn mënul nelaw wax yooyu la ñuy mujjee jàppante alors si jàppante boobu la indi lu xamante ne maanaam dañuy rey maire boobu xale bi ki ñuy wax noonu Lamine Fati ñetti weer si ginnaaw la wala ñaari weer si ginnaaw yàggul noonu mu sonn na jàppante ak yaayam ku ko jur mu dóoru ko bant ba mu damm loxo bi nii. après incident bi nag Lamine Fati nga xamante ne moom moo daal di faate jigéen bi lee moom dafa daw daal di jublu ci Guinée Bissau brigade bu gendarmerie bu Samin daal di def déplacement moom sax fu mu nekk ni ubbi na l'enquête fu mu nekk ni ci ñenn témoins yi nekk fii ci diwaanu Sathium ñoom ñi ne xale bu góor bi saa su ne dee mandi ñu ne sax ci weer bu ñu jógee nii yaayam bu ko jur ñu ne loxom sax la daal di jël daal koy damm fu mu nekk nii nag jigéen boo xamante ne moom faat na ko mu ngi ci morgue bu l'hôpital bu Samin Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. Bakary Konté wax ci juróom-benn ndaw yu Mbàkke yoo xam te ne dañ leen jàppoon gannaaw ba ñu doon manifester ñoom nag tey jii yoon daan na leen juróom-benn weeru sursis maanaam duñ ko tëdd tey nag lañ leen doon atte si la dogal bi daanu ñoom nag ndaw Mbàkke yooyu nag taxawoon amal ab ñaxtu foofa ca rond-point Elton ngir nag sakku ñu jël fa benn station boo xam te ne dafay nag yéexal projet bi nga xam te ne jëm ci defar tali bi nga xam te ne moom mooy tax ba. dem beeg dikk bi gën a yombule foofu la ca diwaanu Mbacké 1h tegal ñeenti minutes. ak RFM kumpa jeex na. oui ci xibaar yi wax ci coow li am démb ba léegi jëm ci déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko ñi nga xam te ne nag ñooy député yu Yewwi Askan Wi ne premier ministre du def déclaration de politique générale ak assemblée bi fa nekk jamono ji ndaxte amul benn délai bu ko tënk mbir moomu nag ki nga xam te ne moo fi jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Moustapha Diakhaté daal dina koy ñaawlu moom nag nee na mbirum nag déclaration de politique générale du sax règlement intérieur bu assemblée nationale waaye constitution bi ci boppam moo ko tëral te nag nee na bu fekkee ne lii dafa nar a wëy foog nag président de la république wala conseil constitutionnel jël ci matuwaay moom sax leeral na ci ne du premier ministre Ousmane Sonko mooy tànn ci ban assemblée def déclaration politique générale am déet ngeen koy déglu moom Moustapha Diakhaté.
ci ay waxu caaxaan la xam nga déclaration de politique générale constitution bu Sénégal moo ko sa premier ministre du Sénégal c'est-à-dire bu ñu la nommé assemblée constitution bi daf ne na nga dem assemblée nationale def sa déclaration de politique générale donc du règlement intérieur moo ko imposé mais c'est la constitution du Sénégal maintenant assemblée li ci nekkoon mooy dañ ne la may nañ la 90 jours pour nga ñëw déclaration de politique générale maintenant effectivement l'assemblée a peut-être modifié wu règlement intérieur bi ñu delloosee premier ministre mais loolu du changer dara ci obligation bi nga xam ne am premier ministre am na ko pour mu ñëw def déclaration politique générale devant l'assemblée donc man déglu naa dem waxu député Pastef yi mais franchement li ñu doon waxu gàcce la à la limite ñooñu waruñu sax nekk ay député dégg naa aussi dem benn responsable Pastef mu ne Ousmane Sonko du def déclaration devant cette assemblée là dama ne du Ousmane Sonko mooy tànn assemblée bi muy def déclaration politique générale wala déet assemblée bi fi nekk jamono jiñ ko nommé premier ministre booba assemblée nationale la war a dem wax pour loolu nag président de l'assemblée nationale ne saisir le président de la république pour que Ousmane Sonko choisir nu mu gën a gaawee date bi muy ñëw assemblée nationale maintenant su fekkente ne président de la république dafa ko moom na saisir le président du conseil constitutionnel pour qu'il tire cette affaire au clair pour qu'il donne une interprétation définitive qui devient une décision du conseil constitutionnel comme quoi tout premier ministre nommé saura à quoi s'en tenir mais véritablement ce débat n'a pas à avoir lieu manifestement Ousmane Sonko dafa ñemewul a ñëw assemblée nationale maintenant nag xam na ne bu fa demee bu ñu ko fayee dana métti ci moom bu ñu ko fayee dina métti ci moom di kaddu yu Moustapha Diakhaté jiite woon fii groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar doon wax kon ci mbirum déclaration politique générale bu Ousmane Sonko mbir moom sax la ñuy waxtaanee ci njeexteelu xibaar yi ci gis-gis moom Ousmane Sonko nag tey jii am na ko wuutu ci maire Ziguinchor nga xam ne dafa tekki ndombal tànkam ji ni nga ko falee premier ministre ci gouvernement bi ki ko wuutu nag mooy Djibril Sonko newoon ba fii deuxième adjoint au maire moom nag Ousmane Sonko moo joxewoon ndigal ñu daal di koy tànn dañ dem foofule ca Ziguinchor fekk fa sunu ndaw Lamine Ba Lamine ñu ngi lay nuyu. mu ngi lay fay xaaj bi kon vote bi jeex na Djibril Sonko la ñu tànn. waaw Djibril Sonko mooy léegi maire bu Ziguinchor leer na ndax tànn nañ ko ci ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ko doon jagleel tànn maire bi nga xam ne moom moo nar a wut fii Ousmane Sonko ci boppu mairie bu Ziguinchor moom nag El Hadj moom rek moo nekkoon candidat tey suba ndaxte amoon na ay candidats yi nga xam ne fan yëpp ñu ngi doon dégg ne ñoom it biir Pastef lañ nekk bëggoon nañ nekk ay candidat waaye dafa mel ni ñoom ñëpp ci suba lañ jékki-jékki dellu ginnaaw dafa mel ni ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan kii di Ousmane Sonko moom moo joxe ndigal ñu jàppale ki nga xam nag moo di Djibril Sonko ñu fal ko mu nekk maire bu Ziguinchor fu mu nekk nii nag moom daanaka 77 voix la gagné mbir mi amul benn unanimité totale amul benn li nga xam ne moo di opposant wala benn candidat bi nga xam ne moo ngi nekkoon ci wetam ngir xëccoog moom li nga xam ne moo di mairie bu Ziguinchor kon Djibril Sonko dinañ ñëwaat ci li nga xam moo di ay parcours am ci kanam El Hadj. jërëjëf Lamine Ba en direct foofu ci Ziguinchor Djibril Sonko nag yëkkati na kàddu yu njëkk gannaaw bi ñu ko tabbee mu nekk léegi maire bu Ziguinchor nee na nag xam na bu baax sax suy koy xaar tax sax muy woo ñi mu seqal conseil municipal bi yëpp ñu àndandoo di yëkkateendoo di doorandoo dañ koy déglu moom Djibril Diakhaté ci kàddu yi Djibril Sonko ci kàddu yu njëkk ci micro Lamine Ba. mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci élection bii ñu jógee maa ngi sant conseillers municipaux yi yëpp ñi ma tànn pour ma mën a wutu le maire Ousmane Sonko ci boppu maire di leen sant bu baax ci confiance bi ñu am ci man ba mu jaral leen ñoom ñëpp ñu sentir ma carte ndax bu leen neexoon mu am ñu wax ne ànduma ak moom ñu bañ maa sentir carte waaye ñëpp ma sentir carte loolu confiance di leen wax ne élection bi ñu ma fal jàppewuma ko yëfu nguur jàppewuma ko loo xam ni pour ngundaandaat dama ko jàppee loo xam ne charge bu diis la pour li mën a jëmale Ziguinchor ci kanam bu ko defee maa ngi ñaan conseillers yi nekk yëpp ñaan ko agent yi aussi ñu xam ne lii ñu yor fii ci Ziguinchor muy maire bi dañ ko war a yor ci anam yu mucc ayib ndax ñu mën a liggéey ba mën a développer Ziguinchor waa bu nekk mu mën cee gis bopp. nekkoon Djibril Sonko nekk léegi maire bu Ziguinchor wuutu fa kii di Ousmane Sonko des foofa ca Ziguinchor ak résultat bac technique yi ñu doon amal résultat yi génn di premier tour bi ñu ngi toll nag ci 22% maanaam téeméer élèves yoo jël ñaar fukki ak ñaar ñoo jàll loolu nag yées li woon daaw moo tane woon ki nga xamante ne nag ñooy kilifa yi ne réew lu soxal tamit bac général bi jël nañu matuwaay yëpp ngir lépp daal di jaax ci yoon dañ ciy déglu inspecteur d'académie bu
Ziguinchor Cheikh Faye ci micro Lamine Ba. résultat yi premier tour bi ñu ngi ci 22,5% maanaam téeméeri ndongo yoo jël ñaar fukki ak ñaar yu toftal tuuti am nañ seen i bac ci premier tour bi résultat yi nag xaw na yées tuuti résultat yi ñu amoon daaw 2023 deuxième tour bi itam xaw na tane yaakaar na ne rek su lépp yembee danañ am ay résultats yoo xamante ne danañ ko mën a rafetlu ci càppandaw bi. léegi benn bac bi ñu waajal muy bac général bi ndax lépp yemb na tamit ci académie bu Ziguinchor. semaine passée def nañ tournée bu tukki nemmeeku bu ndaw xool anam bi nga xamante ne moom la ñuy préparer mu ñuy waajalee examen biñ ci pare suñu xel dal na parce que gis nañ ne école yëpp noppi nañ surtout ci wàll taw bi gis nañ ne salle de classe yi nga xamante ne moom lañ tànn pour amal foofu examen bi ñoom ñëpp defal nañ leen jag-jagalaat leen ba du senn parce que di composer di def examen muy taw moom day xaw a doy waar moo tax loolu pàcc boobu duñ ko sàgganee. ren région bu Ziguinchor mu ngi am ci bac général bien sûr fanweeri centre ak ñett boo xamante ne benn bi centre secondaire la fanweeri centre ak ñett yooyu noonu regroupé fukki junne ndongo yu toftal juróom benn fukk ak juróom-ñeent fukk ak benn leneen lu am solo loo xamante ne mun nañ ko wax itam moo di ne candidat yu jigéen yi ñoo ëpp fuuf candidat yu góor yi parce que téeméeri ndongo yooyu jël juróom fukki ak juróom benn ay xale yu jigéen lañ di wone rek taxawaay bu rafet bi nga xamante ne jigéen yi am nañ ko ci njàng mi surtout ci secondaire bi ci jamono yi ci biir région Ziguinchor. mu nekkoon Cheikh Faye yaa di inspecteur d'académie bu Ziguinchor des fi ci njàng mi waaye ca diwaanu Fatick foofu nag li ñu nemmeeku moo di ne élèves yi ñemewuñu matière scientifique yi daanaka téeméeri élèves yi jël fukki rek ñooy def série scientifique ngir rek soppile lu kilifa yi ñuy xool naka la ñu fexe daal ba élèves yi gën a bëgg série scientifique yi tax sax ba waaye université numérique Cheikh Ahmadou Kane du UVS ay jamono jox nag ordinateur ay élèves yi nekk ci série S1 Aminata Goudiaby. élèves yi nekk ci série scientifique yi ak yu mathématiques yi ba léegi dafa néew trop ci région bu Fatick inspecteur d'académie bu Fatick nag ci limu candidat yi war a def baccalauréat la xool ne pourcentage bi dafa néew ndaxte boo boolee série S1 ak S2 matul sax 10%. Fatick bu ñu amee 10 000 candidat fukki junni candidat baccalauréat jàpp naa ni junni rek ñoo si def série scientifique wala technique loolu nag lim bu néew la. université numérique Cheikh Hamidou Kane li ko tax a jóg mooy ñaax xale yi ñuy tànn série scientifique yi tey itam di fa toog rawatina S1 moo tax nag mu taxawal benn programme bu mu tuddee Force N programme bi nag jox na ay ordinateur portable xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci S1 ci région bu Fatick. Abdourahim Gueye moom moo représenté coordonnateur programme bu ni mel. fondation Mastercard di ñu accompagner ci ñi def nii xale yi nekk première ak terminale jox leen ay ordinateur portable ak ay clé internet parce que dañu gis ni série scientifique yi xale yi bëggatuñu ko trop pour ñun mi ñu mën a def ba pousser leen ci ndax gis nañ ne réew yi ñu ngi rawante ci ay nombre de scientifiques. 47 élèves nag ñoom ñoo ci am ndaxte nee ñu ci région bu Fatick ci juróomi lycée rek moo am élèves yu def S1 ordinateur yi nag ñu ni dana leen yombalal njàng mi. lim boobu nag bariwul Fatick parce que bi ñu saytoo lycée yi nga xamante ni si ñoo am nañu S1 juróomi lycée la si ñeent fukk ak juróom-ñaar lycée dañoo bëgg ordinateur yooyu jariñ xale yi seen njàng ñu gën a am xarañte ci science gën a am xarañte ci mathématique. mu kontaan loolu jot ordinateur am Seynabou Faye première S1 bu lycée Coumba Ndoffène Diouf la nekk mi ngi ñaax ay moroomu élève am ñuy gën di tànn di dem ci série mathématique yi ak tam yu science yi. waaw ordinateur bi dina ma jàppale pour ma def samay recherche mën naa ci def ay cours en ligne surtout ci vacances yi aussi. lan nga bëgg doon. man ingénieur. Aminata Goudiaby Fatick RFM. Aminata Goudiaby une heure tegal fukki minute ak ñeent te cekkeen ak sañ ci nekk ci Pout. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. wax lu saxal wàllu mbay mi ak joxe jiw bi ak engrais bi jamono ji nag li ñu nemmeeku mooy ci dëkku kaw yi ñu bëri ci baykat yi ñu ngi xaar nee na nag mbir yi yeex na lool parce que tàmbali ne di taw ci gox yu bëri li ñu mën nekk la waa Koul wax Koul di dëkk bu nekk ci département bu Tivaouane ñoom sax taxawal nañu coopérative agricole ngir mën a dëkku jafe-jafe yoo xam te ni ñu ngi koy jànkonteel jamono ji Cheikh Anta Diop. ñii di ay baykat di ay sàmmkat daje woon fii ci place bu mag bi nekk fii ci Koul doon waxtaane naka la ñuy mën a tege ab coopérative agricole fii ci gox bi baykat yu bari nag profito ci wax jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi koy jànkonteel nee nañ de jiwu gi ren ji daa tardé lool te it du ci bëri de qualité bi baaxul joxoñ nañ ci baaraam ñii di ay intermédiaire Modou Fall moom mooy maire bu Koul. ñoo ngi wax ay subventions yu bëri ay milliards wante bu ne 120 milliards daal dinañ jàpp ne moom 40 milliards yi moom intermédiaires yi ñoo ko séddoo léegi nag ki nga xam ne moom lañ war a jox gisul dara day métti ci moom
bu nee dañuy joxe aw jiw lii ñëw ñu wari moom duñu ko bay ndax baaxul nan ko waxante te dee jiw képp ku wékku ci état pour bay jàppandoo bay man daal li ma gëm mooy sa fanweeri kilo yu baax nga dañe ko sa bopp moo gën bëri ko bu la état yi jox boo nga xam loolu ñu naan tuuba naa la fu nekk lay jóge mën na neex sax gerte goo xam ne am na juróomi at ñi joxe moom nañ joxe rek wante état bi li muy joxe du doy fanweeri kilo juróom fukki kilo wante joxe naa alors que li nga joxe yàllaa xam dara baaxu ci parce que mënu ko contrôler service d'ordre yi ñëw ak ñeneen ñëw a ci am ngir nag fexe ba wàññi coono yooyu producteurs yi nekk fii ci Koul nekk ci Kajoor ñoom lëkkaloo taxawal benn coopérative agricole. ñun tam ne loolu la war a fexe bu nee dañuy joxe aw jiw ñu fexe ñun man dajal xaalis boo nga xam ne dañuy dem fan ko defaree jiw bu baax jëndal ko suñu bopp jox ko sunuy membre bu ñu amee ab coopérative moom mu mën koo jënd ñaari tracteur ci xaalis bi bu boobaa tam njëriñu ñëpp lay doon. loolee tax ñu ciy sàkku nag ndimbal ak taxawaay bu mat sëkk jëriñ ci nga xamante ne moom a yore wàllu mbay mi ak sàmm gi ngir nag mu taxaw jàppale baykat yi nga xamante ne ñi ngi fii ci Koul ak dëkkaan yi ko wër. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop yeneen yi baykat tamit lu wax lu ni mel di baykat ya nekk ci département Médina Yoro Foulah ca diwaanu Kolda ñoom tamit ñi ngi xaar jiw yi donte sax tàmbali na taw foofu la ca diwaan ga Abdoulaye Diallo. askan bi yeewoo ca tundu Hamdalaay Samba Mbay ñoo ne la watul ni mu waree ngir jiw yi yegseegul ca seeni gox ba léegi Hamdalaay Samba Mbay di dëkku kaw bu goxu Kerewaan biir département bu Médina Yoro Foulah Ousseynou ak Papa Mbay ñoo yor seeni kaddu. wàllu jiwu nag moo nekk li nga xam ne nii moo ñu gën a jaaxal mooy suñ point bi dafa yàgg te mos ta manqué jiwu at bu jot heure bii balaa jotaan daan na fekk jiwu am ren nag toog nañ di xaar ba heure bii xamuñ fan la jiwu wi tegee léegi nag ñi ngi laaj képp koo xam ne mën nga ñu si dimbale ñi xam fan la jiwu wi tegee ñi mën koy xam ndax Sénégal dégg nañ ne partout ñoom ñëpp jot nañ jiw sauf point de Hamdalaay Samba Mbay. ndegem daaw heure bi fekk na magasin bi mu ngi fees waaye léegi lépp di xaar jiwu gerte ba léegi gisuñ fi benn gerte comme ñoom niñ ko waxee rek 30 villages ñoo nekk ci gannaaw point de vente bi ba léegi jiwu ñëw fi te am na ñi ngi dégg ci yenn jour point yoo xam ne ñi ngi dégg ne am na fa jiwu. Hamdalaay Samba Mbay bari lool ay béykat mu waral seeni jooy xol bi ñuy jëmale ca mbir moomu. léegi nag lépp luy jot na fu ne suñ jiw yi moom lañ bëgg a xam su dee dañ am jiwu ñu xam ci dara su dee duñu am jiwu ñu xam ci dara autorité yu bees yi bëgg nañ ñu jàppale ñi ci mbiram jiwu nu mu gën a gaawee ndax léegi nawet bi départ na ba léegi benn gerte wàccagul fi te baykat jiwu la am ni yàlla ji tawee dafa war a fekk jiwu ci magasin jënd ko dem ji fu ne daal ñi ngi xaar jiw yi nu mu gën a gaawee amatul tey ak suba parce que yàlla ji taw na ba pare ko ñu am gerte ñëpp ñi ngi dem ji seen gerte gi ñun ñu ngi taxaw di xaar gerte pour dem ji léegi daal nañu si autorités yi dimbale nu mu gën a gaawee autorités yi nañu si dimbale nu mu gën a gaawee. ñàkkum jiw ci tund wu mel ni Hamdalaay Samba Mbay mun naa jural askan bi fa yeewoo ay jafe-jafe yu kenn munta natt seeni tolluwaay. RFM Kolda Abdoulaye Diallo bu ñu jógee Kolda dañuy dem ca Saloum foofu nag jiw yi ñi ngay joxe waaye nag njoxeen bi moo jur coow ndaxte yenn béykat yi dañoo gis ne lan lañ jox dafa ndaw wala sax joxuñu leen Barham Gueye mooy président commission bi ñu dénk njoxeen jiw bi foofule ca Kër Madiabel ay kàddoom ci micro Fatou Mbow. dañoo ñëwoon pour seet ci commission bi nan lay doxalee ak béykat yi ndax am na transparence ndax am na équité parce que buñ ne béykat mënut a weesu 200 kilos. donc dañu jàpp ne te baykat bi soxla fukki saako engrais nga ne ko ñeenti saako ngay am donc jàpp nañ ne buñ demandé wala ñu pour que ñoom ñu mën ñoo yokkalaat revendication donc laa bëgg a wax quoi pour ñu revendiquer ne ñu dimbale yokkal ñu parce que ñoom dégg nañ tawati baykat yi jooytu nañ ko baykat yi ñu yokkal leen engrais bi wàllum recensement ci quartier yi dafa délai bi dafa gàttoon parce que ñu ngi defoon CLD bi le passé je pense que avant tabaski bi mu desee 3 jours ñu ne ñu buñ tabaskee lundi liste yi mercredi war na ñëw donc précipitation boobu moo leen jàppoon ba tax na liste yi ñi ñu waroon a bind ñëpp binduñ leen wala ñi nga xam ne dañoo nekk ailleurs di bay mënaguñoo yegg si jour boobu ñuy def réunion bi donc moo tax lu ci bëri am ay manquement yu ci bëri am ñoo xam ne dañoo war a am te amuñu donc ñu demandé waat l'autorité ne ko dafa am beneen ciblage bu ñu war a defaat pour que ñi amuloon am pour que ñëpp mën a jot am jiw donc te aussi am nañ fi stock boo xam ne béykat yu bëri mën nañ ci am Kër Madiabel am nañ 250 tonnes système bi commission bi jël ak li ñu war a demander autorité bi pour ñu dimbale ñu yokkaat ko jàpp naa ne du des te presque xaajagul béykat yi ñu ngi bindu ñu ngi demander jiw bi nga xam ne nii ñu ngi koy jaay ci marché bi béykat yu ndaw yi mënuñu ko jënd. mu nekkoon Barham Gueye jiite commission distribution semence foofu ca Kër Madiabel ci mbir moom nag ki nga xamante ni mooy Aliou Dia njiitu force paysanne indi na ci leeral ci yeexaay yi ci wàllum jiw yeeg engrais yi nee na nag yeexaay moo am ci notification yi ak tam tag ci am dafa am opérateur yoo xamante ne dina mujj changé indi ñeneen teewul nag nee na dara weesagul ñu déglu ko moom Aliou Dia.
loolu li ko waral mooy gis nga jafe-jafe yi opérateurs yi amoon bien que am na lu ñu leen fay waaye li desoon ci fay gi dafa am ci ñenn tax na lañ waroon a mën a yóbbu ak nañ ko waroon a mën a yóbboo loola nekkul notification yi itam am ci yoo xam ne dafa yéex a génn waaye terewul nag ministère bi débrouillé woon na ba joxe notification yi waxoon nit ne képp kun ci jox nga war a yóbbu engrais wala nga war a yóbbu jiwu le 14 juin bul ko weesu biñ demee ba le 14 juin nag ñu gis ne am na effectivement yéexaay ministère bi am na ci bëri notification ñam ko joxoon daf ko nangu ci ñooñu xam ne mënuñu ñu jox ko ñeneen ñoo xam ne ñi ñu ngi koy yóbbu kon fii mu toll daal yàlla dogal na débloqué na situation bi am na zone yoo xam ne jot nañu ne lañ waroon a jotee ña ngay commencé séddale wala ña nga ca waajaay wa mais am na zone yoo xam ne it boo fa demee da ngay xam ne jotuguñu nañ ko war a jotee man nii di wax ak yow sama propre commune démb la ñebeem dem juróomi fan lay toll la gerteem dem commission bi daje nañu démb ba xool ñoom nan lañ ko war a joxee ci biir semaine bi xam naa lañ koy joxe waaye am na ci nag commune yoo xam ne yi gën joxe nañ mais am na ci commune yu nga xam ne it yu bari it tollaguñu ci joxe waaye jàpp naa ne nag dara weesoogul ndax comme ñin joxoon te mënuñoo yóbbu génne nañ leen jox ko ñeneen ñoo xam ne dinañ ko yóbbu kenn ku ne da nga ci am taxawaay rek fii ak weer bi di dee ñu fexe ba xool fan la situation bi toll ndax mi ngi évoluer nag wax dëgg yàlla mi ngi avancé ba buñ ci lañu passé foofu joxe bi war a mën a commencé balaa taw yàlla dimbali ñu ñëpp jot niñu war a jot. kon Aliou Dia président force paysanne jamono jooju nag ministre bi yor mbay mi di tàmbali tey technique nemmeeku ci vallée delta du fleuve Sénégal ci bët gànnaar réew mi di loo xam te ne nag waa Matam kenn boole wu leen ci métti lool baykatu ceeb ya fa nekk nga xam te ne ay jafe-jafe yu tar yi jànkonteel jamono ji Ali Bandel Niang ak ay jafe-jafe yu bëri yi leen tere nelaw jamono yi mu jëm surtout ci ñàkkum groupe motopompe ngir nandal seen tool ya baykat yu ceeb yi fare ci diwaanu Matam kat ba kontaanuñu ci dogal bi nga xamante ni ministre bu bees bi yore wàllu agriculture jël na ko gannaaw bi mu tàmbalee ab tournée ci diwaanu dexub Sénégal gi ñoom mënuñoo comprendre seppi gi ñu leen seppi ci programme bi waroon tax ba kilifa gi daal di yegg si fii ñu daal di koy wane jafe-jafe yu metti yi nga xamante ni moo bloqué wàllum agriculture rawatina mbayum ceeb ci diwaanu dexub Sénégal gi seen kàddu ci làmmiñu Mamadou Kane mi nekk président fédération régionale ñiy bay ceeb te nekk ci diwaanu dexub Sénégal gi. métti nañu parce que ñun ci réew mi la ñu bokk nag depuis Aly Ngouille Ndiaye la ñu gëj am visite ministre te fii ñu nekk ni actuellement problème yi bëri na surtout au niveau de Matam les motopompes yi am na ay fiib yoo xam ne ëpp na 4000 hectares duñu mën a dem campagne ndaxte amuñu motopompe SAED def na ci ay jéego mais les moyens sont limités donc li ñu gis c'est que xaw ma ñoom dañoo faarewul Matam wala xaw ma ban moo laay wax ñu ngi entamé campagne léegi gars yi am na ñu demoon campagne contre saison bëgg nañu ko mais moissonneuses peut-être ñu ngi fi taxaw mënuñu di jot jafe-jafe yooye bokk na ci màggetaayu aménagement hydro-agricole yi waaye itam bor ba ca banque bi leen tere dem campagne waaye béykat yi jamono yi sax ñoom li upp seen bopp moo di ba léegi engrais yooyu ñuy xaar di yegg seguñu ci diwaanu Matam. L'importance mooy na teel a ñëw am nañu commencé def pépinière léegi bu fekkee engrais bi ñëwul à temps duñu mën a respecter calendrier cultural donc danañ am déficit de rendement vraiment war nañ ci bàyyi xel. nag ni mbir yi di évaluer jamono yi bu ñu moyendiwul kat lu ëpp 4000 hectares seen ay borom du ñu dem campagne ndax ñàkkum intrant agricole la mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM. Ali Bandel Niang daaneel ak doxub toogaanu ñaxtu boo xam te ni kuréel gi di Reporters sans frontières bëggoon na ko amal tey ji ci suba ca kanamu ambassade Guinée bi ci Ndakaaru loolu nag ngir ñaawlu lu ñu nag nangu agrément di maanaam licence su juróom-benn télé ak rajo foofu lay ci réewum Guinée ñoom lañ bëggoon ñaxtu tey ji waaye dañ leen ko daal di tere dañ ci déglu Sadibou Maron kenn ci Reporters sans frontières ñu déglu ko ci micro Boubacar Dieng. malheureusement yàlla dafa def ni bi ñu ñëwee tey ci suba gi dañu fekk ni ay takk der yu bëri yu taxaw interdire daanaka manifestation bi suñu collègues yi jotoon a teel a ñëw yëpp sax aussi dañ leen a kii ba ci taskati xabaar yi aussi mu nekk loo xam ne ni pour ñu jaru ko woon parce que déposer lettre rek après dem sa yoon dara pour nous warul nekk benn acte bu grave lu war a banal la dans un pays. li gën a ëpp solo mooy attirer l'attention communauté internationale bi ñi nekk Dakar ñi nekk Afrique de l'Ouest Union africaine CEDEAO les Nations Unies que li xew Guinée il faut que nit ñi jóg ci communauté internationale bi jóg ci pour que ak yelleef yi ñu fa nekk di xoñañal surtout pour waykatu taskatu xabaar pour que loolu jeex te buñ ko ci deful buñ ci gaawantuwul lu gën a graaw xëy na peut-être dinañ mën a dem sax ba nga xam ne ni média wala presse ci boppam dootul exister Guinée te loolu kenn ñaanu ko yàlla.
RFM bitim réew. xibaaru bitim réew Georges Déthié Diop lañ ca naal Georges ñu ngi lay nuyu. réewum Kenya lañ koy tàmbalee foofu nag ay yeneen i manifester donte sax gouvernement ba daal dinay génne projet de budget bi nga xamante ne moo juróon coow. police tiré tey ci suba ay bal caoutchouc naka noonu itam gaz lacrymogène ngir tas manifestant yi nga xamante ne ñoo ne ca biir capitale ba ca Nairobi am na ñenn ñi nga xam ne sax teg nañ leen loxo leeral yeeg anaro sax. gannaaw ay fanu fitna taskatu xibaar bi di Anifa Adan nekk itam activiste moo woote alxames ji benn marche blanche pacifique ngir delloo njukkal ñi ñàkk seeni bakken ci fitna yooyu le mu ne day bu ñu sukkandikoo ci AFP jàppante amoon na sànq ca Nairobi diggante ay takkader yu bëri lool ci mbeddu centre ville yi ak ay groupe manifestant gën kaa néew tëj nañ loxo ñetti nit bu ñu sukkandikoo ba tey ci AFP policier anti-émeute yi bloqué nañ tali yi nga xam ne moom mooy tax nga mën a jëm ca State House di palais présidentiel u Kenya waaye itam ca assemblée nationale ba tey ca Nairobi lu ci ëpp ci boutique yi dañoo tëj démb alarba nag la njiitu réew ma di William Ruto daal di xamle ni teg na ci suuf projet de budget bi mu bëggoon ñu votel ko li mu bëgg itam mooy concertation nationale ak ndawu réewam waaye nag yenn ci activistes yi gis ne loolu comme dong la gouvernement kenyan bi moom dafa bëggoon andi ay taxes yu bees ndax dafa jàpp ne loolu mooy mën a tax Kenya mën a jóg ci bor yu bëri yi nga xam ne moom la am loolee itam moo waroon na mën a tax ñu financer ay programme yi nga xam ne dañ ko jegleeloon baykat yi ak enseignants yi ndax fu ñu toll nii dette publique u Kenya mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki milliards d'euros ak benn muy lu jege tuuti 70% ci PIB wu Kenya. dañuy wéy Georges ak ministre Mauritanie bi ñu dénk wàllum kaaraange ga moom jamono ji mi ngi amal ab tukki nemmeeku ca réew Mali. général de division Anana Ould Sidi démb ministre bu Mali yor lépp jëm ci wàllu kaaraange ak ancien combattant di colonel Sadio Camara dalal na ko ndaje bi nag ñoom ñaar kott la woon site bii di Malijet ne njort nañ ni li bokk ci waxtaan wi coopération ak collaboration ci wàllum kaaraange diggante Mali ak Mauritanie ak itam gën a dëgëral xeex terrorisme transfrontalier foofee gannaaw bi ñu waxtaanee ba noppi ñaari ministre dañoo dem ci Koulouba di palais bu président ba dajeek njiital transition ba di colonel Assimi Goïta ca Belgique moom ñaari nit la ñu faat ci ab fusillade ay bal lañ leen soox ci guddi ca Bruxelles yeneen ñaar jële ci ay gaañu nee nañ sax ñu ngi ci diggante dund ak dee beneen ñetteelu nit jële ci ay gaañu waaye mujjee nañ ko sowe loolu la porte-parole bu police xamle tiir yooyu nag ñu ngi amee ci wetu ab café ca commune bi di Saint-Gilles ñi def lu ni mel ba léegi kenn tegagu leen gët ca France moom cour d'appel bu Paris jël na dogal tey yóbbu islamologue bi di Tariq Ramadan ci kanamu cour criminelle française ndax liñ koy jiiñ sakku ñetti jigéen AFP moo joxe xibaar boobee ne nag am na beneen jigéen yi nga xamante ne plaintam dañ ko mujjee teg de côté avocat yu soxna soosé nag ñaawlu lu ni mel kenn ci avocat yu Tariq Ramadan ne xeex bi door na ngir seetal seeni client nga législative ya ca France lu ëpp 2 millions ci ay procuration ngir bokk ci élection boobee 30 juin ak juróom-ñaari fan ci weeru juillet ci deuxième tour bi weesu nañ ko ci biir dëkk ba yëpp nag ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin ba léegi laata ñeenti fan laata premier tour ba ministère de l'intérieur nee na comptabilisé na lu ëpp wala bokk 2 téeméeri millions maanaam 2 918 ci ay procuration yi ñu defar fukki fan ci weeru juin ba léegi Bolivie lañ koy jeexale ak général bi di José Zuninga moom teg nañ ko loxo gannaaw bi mu yóbboo ay militaire ci kanamu makkaanu pouvoir exécutif ba ñu ne nag ab tentative coup d'état la woon démb la woon kii di président Luis Arce woote ab mobilisation ngir xeex loo boobee coup d'état samonte itam ak démocratie jamono ji nag xamaguñ lan moo waral coup d'état tentative coup d'état boobee waaye ab taskatu xibaar nee na bi Juan José Zuninga biñ ko tekkee loxo moom daal nee na président bi di Luis Arce moo ko newoon mu organiser loolee yëpp yóbbu militaire yooyu ca place bi di place Murillo. jaajëf Georges. RFM Sport.
yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne dañ koy tàmbale ak wàllum athlétisme ak kii di Louis François Mendy doomu Sénégal moom nag mere na lool fédération athlétisme. gannaaw ba mu jëlee médaille d'or bi sa 110 mètres et ba ca Cameroun yëkk na kàddu démb nii daal amul njàppale gi mu war a am te di ko xaar ci fédération bi ba tax na mu sàkku ci ñooñu ñu gën koo jox bopp ndax moom dafa di kuy liggéeyal Sénégal ci lu bëri. waaye kàddoom yooyu Mbaye Jacques Diop nekkoon ku yore jokko ba ca fédération athlétisme ñu ne kàddu la yu mu warut a yëkkati lu tax moom athlète bi wala yeneen athlète sax waruñoo am taxawaay wu ni mel Mbaye Jacques wax na loolu ak Cheikh Tidiane Diagne. du sorti bu am la du sorti bu athlète bu yaru parce que aussi da athlète yi dañu tàmm à chaque fois bu Jeux olympiques ñëwee ñu ne on va mettre la pression sur l'État on va mettre alors que lépp loo xam ne waroon nañ ko def état bi war na ko def fédération waroon na ko def na ko parce que fédération dafa am benn fiche technique boo xam ne daf koy indi au niveau de la direction du sport de haut niveau bu ministère des sports su indee fiche technique boobu waa direction du sport de haut niveau dañ koy yëgal ci madame le ministre xool valider ko te souvent fiche technique yooyu kenn du ko laal luñ ci def dañ koy valider buñ ko valider ñu yóbbu ko au ministère des finances pour ñu def décaissement bi fiche technique boobu lan moo ciy am dafay am lu ñuy wax la prise en charge du transport international dafay am mooy billet d'avion yi dafay am prise en charge engagement bi dafay am prise en charge hébergement ak restauration ak prise en charge médicale bi ak prise en charge indemnité yu nga xam ne membre délégation yëpp ku nekk dañ la naan lii ngay am pour indemnité loolu yëpp ñan ñoo koy fixé barème bi waa fédération ñoom ñooy indi fiche technique bi et au-delà de ça prime yooyu du prime yoo xam ne moom mooy prime mu médaille bi parce que prime médaille bi dafa am benn classification barème de classification bu ñu defoon depuis Youssou Ndiaye muy prime de médaille des Jeux olympiques muy prime de médaille des championnats du monde des championnats d'Afrique des Jeux africains des Jeux de la francophonie ak même des Jeux de la zone yooyu dafa am barème de classification ça tourne entre 1 million et 1,5 million et au-delà de ça aussi athlètes yi war nañu xam ni depuis pratiquement 2008 athlète buy dem Jeux olympiques dina nga am entre 15 et 20 millions de francs CFA jox la ko ni en liquide du chèque du dara dañ koy jox dañ lay woo jox la ko compter la ko jox la ko te loolu xam nga pour lan la pour sa prime de qualification aux Jeux olympiques pour sa prime de préparation mais sa prime de participation. coow boobu tam moo nekk ci athlétisme bi ñu waxtaanee wàllu coupe d'Europe bi si xam nañu léegi tableau huitième de finale yëpp yu door sax bés ni samedi Allemagne mi dalal compétition bi mooy joué ak waa Danemark dimanche Angleterre Slovaquie Angleterre coolaa nga fa ba léegi di gën di néewi ndax gaañu ne noonu équipe bi joueur yi ca nekk ak li équipe bi di football bokkul ak la ñu doon xaar te itam ñu ngi dal ci kaw entraîneur bi ngir mu soppi stratégie ndax gis nañ ni daal football ba gars yi di football dëppawul ak la ñuy xaar ci seen joueur Espagne moom ñëpp nangu nañu ni mooy équipe bi gën a xarañ ci premier tour bi moom ak waa Allemagne yi espagnol yi nag wane beneen xarkanam bu bees bu bokkul ak la ñu xamee woon mooy tikki takka ci suuf am Diop indi njaay bu biir ci suuf waaye ci kaw dañu koy biral boo xam ni ñaare dañuy bett seeni adversaire bu ñu dugal ay but ndax gaawaay bi ci exécution bi ñoom ak waa Géorgie ñooy kon daje lundi France mi ñu doon xaar mu jiitu ci groupe am mu mujj jël deuxième day dañu teg waa Belgique Portugal laale ak waa Slovénie mardi Roumanie Pays-Bas Autriche joué ak waa Turquie Copa America bi tey si guddi États-Unis bi dalal xew bi dina jongante ak waa Panama nu jeexal ak wàllu bëre dimanche Gris Bordeaux Ama Baldé Gouye Gui Ada Fass Liss Ndiago Zos combat yooya ci arène nationale lay amee Baye Ndiaye bu Alburax moom moo ko tëgg. nekk kon combat yooyu nar a neex lamb ji dina sàjjee incha allah lamb yi am maanaam. jaajëf Diagne. Direction de la santé mère-enfant ñoo ni ñi may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf député yu Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen waa ji Ousmane Sonko mi yeewoon ba ne ngodd ci coowal déclaration politique générale bés bi le jour nañu dañu koo xitili bi ñuy conférence de presse démb ñoom député yu Yewwi Askan Wi Ayib Daffé mi jiite seen groupe parlementaire bi xam la ne ab déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko ci assemblée nationale loolee mënagut a nekk léegi li tax nee na mooy bi ñu soppee constitution bi ba jëlee woon poste premier ministre ci réew mi ci la ñu génne woon ci règlement intérieur bu assemblée nationale fa ñuy waxee ne premier ministre bu ñu fal dangaa war a dem defi
déclaration politique générale ndax booba poste premier ministre amatul woon ci réew mi mu ne bi ñu dellu si waate poste premier ministre bi defaraatuñu règlement intérieur assemblée nationale bi ba delluwaat ca fa ñuy waxee ne ku ñu def premier ministre da ngaa war dem defi déclaration politique générale règlement intérieur bi assemblée nationale di doxe bés bi le jour nee nañu député Ayib Daffé nee na faux règlement la Abbas Fall nañu ci journal bi danañu saisir premier ministre waaye décision bu mujj bi nag moo ko yore Vox Populi nañu ak rëq-rëq gu am ci règlement intérieur assemblée nationale tax na premier ministre Ousmane Sonko ak demam ci assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale am loolee wóorul mu am journal bi boole ko ay kàddu yu député Ayib Daffé bu Yewwi Askan Wi muy wax li tax ba Ousmane Sonko mënut a dem taxaw ca kanamu député yi naan mi ngi def déclaration politique générale Le Quotidien bind na Yewwi Askan Wi censuré nañu déclaration politique générale bi Point Actu ne ko boole ceeki disqualifié règlement intérieur assemblée nationale journal bi nañu léegi nag mu des ñu xam nan la ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ak article 55 bu constitution bi wax ne ku ñu fal premier ministre ci réew mi da ngaa war a dem assemblée nationale taxaw ca kanamu député yi def sa déclaration politique générale yéenekaay bi nañu am na ay observateurs yu gis ne règlement intérieur assemblée nationale bi waa Yewwi Askan Wi di jéebaane ci la Amadou Ba demee woon assemblée en tant que premier ministre def déclaration politique générale ci même règlement intérieur bi ñoom waa Yewwi Askan Wi ci la ñu sukkandiku woon ba dooroon ko ab motion de censure xanaa ba ñuy def loolee lépp xamuñu woon ne règlement intérieur ba baaxul source nañu bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul yëf yi mi ngi xeeñ ay caaxaan ndax keroog juróomi fan ci weeru juin bi ñu defee conseil des ministres ba noppi gouvernement bi ci boppam moo defub communiqué bind ci communiqué bi na premier ministre bi ak membre gouvernement bi ñoo ngi ciy waxtaan ngir dem assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale xanaa bi ñuy bind loolee ci seen communiqué conseil des ministres ba xamuñu woon ne règlement intérieur assemblée nationale bi dafa laaji joyandi ñetteel ba source nee nañu mooy lan moo tax ñu bàyyi ba démb ñuy soog a taxaw di wax waxi falsification ci règlement intérieur bi Babacar Gueye ci journalisé ko mu fay wax ne mënee suta taafantaloo ay manquement ci assemblée nationale ba bëgg a génne premier ministre ci déclaration politique générale Babacar Gueye mi ngi xam leen ne obligation institutionnelle la Sénégal di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waaye Yewwi exempté nañu Ousmane Sonko ci déclaration politique générale Walf Quotidien moom li mu gis ci yëf yi mooy waaye Yewwi dañoo décharger Ousmane Sonko yan bu dis ba mu yen woon la ñu ko yennel L'Observateur na ko au contraire dañu ko far sax mujj yeew loolee député Yewwi Askan Wi di wax ci règlement intérieur assemblée nationale Doudou Wade mi ngi wax ci L'Observateur ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi bu leen neexee problème bi mën nañu ko régler ci ñeenti fan journal Tribune di laaj ci xëtamu njëkk premier ministre Ousmane Sonko lan lay ragal ba tax mu yemale dem defi déclaration politique générale am bi ak dee bu lijjantee loolee bu nuppi lii quotidien mi ngi ñuy wax mbir meneen moo xam ne bu ñu ko réglewul ci xëttu yoon ci la jëm coow li yéenekaay bi ne nañu mooy assemblée nationale convoqué ne député yi samedi ngir ab débat d'orientation budgétaire te ba léegi ministre des finances joxul député yi document de programmation budgétaire économique pluriannuel joxulee nit document de programmation pluriannuel des dépenses te loolee ancien député bii di Aliou Souaré gis na ne ay document la yu mënut a ñàkk ci débat d'orientation budgétaire journal bi nañu député yi bu ñu wuy ji ci débat d'orientation budgétaire bi ñu leen woo samedi nañu xam ne xët nañu article 56 bu loi 2020-07 ci page 7 bu l'Observateur lu yéeme te doy waar moo fa nekk ubbil yéenekaay bi benn femme nga fa bu ñu doon àtte ci tribunal bu Kees l'Observateur nañu su moytuwul danañu ko tëj ci kaso bi ngiru dundam li ñu koy toppee moom femme bi mooy nee nañu femme de ménage am maanaam mbindaanam la dóor ba mu faatu. Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. xibaar yi gis-gis. mbokk yi kon yegg seeg yéen léegi ci gis-gis tey nag li ñuy waxtaanee di coow li am ci mbirum déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko ngir waxtaanee lu mel nag daañu ci ànd ak docteur Malaw Kanté di koy gëstu ci wàllum politique docteur Kanté ñu ngi lay nuyu. El Hadji Ndiogou. jërëjëf daañu tam ci waxtaan bi ak beneen docteur di docteur Demba Gueye moom tamit di gëstu ci wàllum politique docteur Gueye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndiogou. jërëjëf damay tàmbaleeg docteur Malaw Kanté alors coow am na ci mbirum déclaration politique générale bu premier ministre nga xam te ne lu baaxoon di am la di cosaan ci réew mi premier ministre bu ñu ko fal ci ñetti weer yi mu daal di dem ci assemblée nationale daal di wax ni mu namoon liggéeyi yoon wi mu nar a jaar bi yoon premier ministre daanaka ñetti weer yi léegi mu mat le 5 juillet lay mat député yi yeew yi dégg na leen démb ne Ousmane Sonko moom du dem ci assemblée bi parce que règlement intérieur bu assemblée nationale jaarul yoon ban jàngat ngay def ci coow li nga xam te ne am na ci mbirum DPG bu premier ministre. waaw xam nga déclaration de politique générale booy xool ci wàllu politique mën nañ ne aada la boo xamante ni yàgg na Sénégal depuis suñu indépendance ba léegi ñu ngi koy def mais boo xoolee sax xam nga ñun nag dafa am loo xamante ni moo am maanaam lépp lu ñuy def ci France lañ koy tibbee. Français yi ñoo commencé loolu ci seen 5e république bi donc notamment en 1959 donc boobu léegi ñun aussi tradition boobu la ñu am mais dëgg la constitution bi wax na ko mais jamono yi ñu toll nii
mën nañu jàpp ni du obligation pour premier ministre bi mu dem assemblée fi mu toll nii d'autant plus que amul ci texte yi règlement intérieur bu assemblée nationale dara loo xamante ni mooy obligé premier ministre bi mu ñëw. donc mën nañu ne rek tamit wax jooju tamit est-ce que wax ju yenn maanaa la tam loo xamante ne moo mës di am ñoom député Yewwi yi bi ñu fa nekkee Amadou Ba dem na fa te pourtant texte boobu nekk moo fa nekk ñu daal di koy nangu daal di koy def sax motion de censure jàllul tey jii nii lan moo fi soppeeku est-ce que du la ñu ragal wala leneen moo indi lii nii. waaw c'est-à-dire que amul lu bëri loo xamante ni moo ci soppeeku maintenant dafa am loo xamante ni mën nañ ne risque la aussi léegi ça dépend sur quelle forme premier ministre bi ci lay demee assemblée nationale bu fekkee dafay dem yóbbaale la responsabilité du gouvernement su boobaa motion de censure mën na am donc bu amee premier ministre bi dafay démissionner donc loolu lépp aussi mën na nekk ay jàngat yoo xamante ni tey jii mën nañ njort ni moo tënk premier ministre bi ba nga xamante ni nangu bëggu fa dem jamono ji. kon loolu mooy coow li loolu la kon du ko xamante ni dafay daw débat ñëpp xam nañu aussi am nañu programme mais raison principale bi lu mel nii effectivement mën na ci am ndax bu fekkee dafay dem yóbbaale la responsabilité du gouvernement en ce moment bu amee motion de censure bien entendu premier ministre bi dafay démissionner. mais moom en tant que premier ministre waru mën a ragal loolu comme cadre républicain la ay sàtt moo tënk réew mi ak lu mën a xew war na mën a dem ak lu mën a ak lu ci mën a am ak yooyu motion de censure wala leneen dem wax ak ñi mu war a waxal ni nga koy yoon tënkee ni nga sàtt yi tëre lépp. waaw loolu nag mooy lu jaadu ñun Sénégal sax loolu la ñu xam d'autant plus que ñun ak France ñoo bokk tradition daanaka li France di def rek boo xoolee ñun loolu la ñuy def donc du lu bees dëgg la gaa bi président Macky Sall bi mu supprimé poste bi dafa bi mu ko indiwaatee. dugalu ci effectivement li waral premier ministre bi war a dem par la force ci assemblée def politique am mais mën nañ jox rek ni comme ñoom am nañu programme comme ñoom aussi duñu ñoo xamante ni dañuy daw débat xam naa problème mu agenda rek lay doon ak aussi élection yoo xamante ni xëy na peut-être législative yu ñu jub si yu mel noonu moo nekk jamono ji seen xel ba nga xamante ni bëgg nañu bu ñuy dem assemblée daañu am ay gànnaay yu wér yoo xamante ni daañu ko mën a yóbbaale. docteur Kanté nañ ñëwaat ak yow laata la dañuy ànd ak docteur Demba Gueye docteur Gueye dégg nañu ñi nga xamante ne ñooy waa député Yewwi di wax ne Ousmane Sonko du def déclaration de politique générale devant cette assemblée maanaam ci assemblée bi nii loolu li muy findeel moo di ne ñoom comme que amuñu majorité ci assemblée nationale jamono ji il n'est pas question Ousmane Sonko def déclaration de politique générale am parce que ragal nañu motion de censure alors loolu lu ñu ciy ragal alors que ñoom boobu ba léegi ñu ngi doon wax ne premier ministre mi ngi préparé DPG am conseil des ministres wax nañ ko waxaat ko tey ñu dem ba fii ñu naan léegi dañuy xaar rek du dem ak yooyu. waaw la vérité loolu la dëgg bi mooy dañuy ragal par exemple premier ministre bu demee assemblée nationale ñu voté motion de censure daaneel gouvernement bi réalité bi loolu la dëgg bi loolu la mais boo dégloo seen discours ci point de presse bi ñu def dem waxuñu loolu li ñu wax sénégalais yi mooy que assemblée nationale li mu war a fonctionner wul loolu assemblée illégale la assemblée la boo xam ne par exemple doxalul yoon assemblée la boo xam ne règlement intérieur bi muy utiliser du règlement intérieur bu baax. mais ñoom ils sont yu garaaw a garaaw. ils sont mal placés pour en parler parce que moom même règlement intérieur bi si nañu def motion de censure Amadou Ba ci 2022 kon nag tey jii lu fi soppeeku wala est-ce que taxawaay boobu waroo amul ci seen taxawaay ñoom seen bopp. exactement fa laay ñëw dama bëgg a wax ne rek boo leen dégloo da ngay comprendre que nag en tout cas boo nekkee un Sénégalais averti même un Sénégalais ordinaire day comprendre que objectif u séance bi ñu def démb c'était ñu mettre en mal Assemblée nationale ak peuple sénégalais pour légitimer benn affaire légitimer lan mooy que Ousmane Sonko bu ko neexee du dem Assemblée nationale d'ailleurs sax objectif clair bi mooy Ousmane Sonko du dem Assemblée nationale def déclaration de politique générale parce que ci li ñu wax Assemblée nationale c'est une assemblée illégale en réalité loolu lañ bëgg a gëmloo Sénégalais yi mais comme ni nga ko waxee sànq la réalité est toute autre parce que boo jàngatee seen discours da ngay xam ne que discours la boo xam ne c'est pas un discours boo xam ne c'est en conformité ak actes yi nga xamante ne Yewwi Askan Wi posé na ko par le passé parce que wax nga ko Yewwi Askan Wi
règlement intérieur bi muy contesté moo ko permettre ñu installé ko assemblée nationale. Règlement intérieur boobu moo permettre Amadou Ba mu def déclaration de politique générale en décembre 2022. Règlement intérieur boobu moo permettre groupe Yewwi Askan Wi groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mu déposer motion de censure bi Amadou Ba demee assemblée nationale fu ñu fàttali ne groupe parlementaire boobu moo déposé woon motion de censure contre Amadou Ba. léegi même groupe parlementaire boobu moom mooy évoquer l'argument comme quoi règlement intérieur bi permettre benn premier ministre mu ñëw def déclaration de politique générale loolu quand même ay argument yu léger la ay argument yoo xam ne vraiment même le Sénégalais le moyen le Sénégalais ordinaire day comprendre que ne ay lay yu ñuy utiliser pour simplement gëmloo Sénégalais yi ne Ousmane Sonko bu ko neexee du dem assemblée nationale te loolu day waroo ak discours bi nga xamante ne moom la Pastef amoon bi muy nekk ci opposition bi Pastef dafa servir un discours boo xam ne discours redressement la woon discours la boo xam ne gëmloo nañ Sénégalais yi bu ñu ñëwee politicienne dootu fi amati te boo xoolee di ñu def démb mën nañ ko méngale ak politique politicienne mooy lan di wax yoo xam ne gëmoo ko di wax loo xam ne jiitaloo ci intérêt askan wi mais c'est intérêt parti nga jiital sa intérêt bopp nga jiital loolu la parce que doon dénoncer te boo dégloo seen discours démb bi effectivement loolu la louvoiement la ci français noonu lañ koy waxee louvoiement la ay tergiversation la uniquement pour bañ a dem assemblée nationale mais Elane Diop dafa am lu ma constaté ci majorité présidentielle muy lan waaw muy ay manquements yu bëri yoo xam ne dañ koy constaté chaque fois bu ñu génnee def une sortie médiatique da ngay gis ay manquements parce que argument yi xoolal légèreté argument yi ñuy utiliser alors que amoon na beneen argument boo xam ne moo gën a valable bu leen neexoon ñu ne comme que assemblée nationale amul règlement intérieur maanaam règlement intérieur du fa am prévoirul délai pour que premier ministre yi ñëw def déclaration de politique générale saa yu ko defee baax premier ministre heure bu ko neex la koy def mu jeex waaw mais loolu bu ñu serviroon argument boobu mais kenn mënu ci dara dëgg su booba assemblée nationale day obligé modifier règlement intérieur bi sinon Ousmane Sonko bu ko neexee du dem def déclaration de politique générale moo tax ma ne vraiment dafa am ay légèreté yoo xam ne dañ koy wone ba souvent damay wax ne est-ce que ñii am nañu un service de communication est-ce que vraiment am na ñoo xam ne ñu ngi leen di encadrer est-ce que ñoom dañuy préparer seen sortie médiatique yi parce que sortie médiatique boo koy def il faut nga préparer ko jërëjëf docteur nañ ñëwaat ak yow docteur Demba Gueye laata la ñuy àndaat ak docteur Malo Kanté docteur Kanté Demba Gueye wax na nga ay légèreté yi ci wàllum doxalin mi ci wàllu tam le fait que des députés yu Yewwi Askan Wi bokk ci pouvoir législatif taxaw di défendre premier ministre ne di ñëw def déclaration de politique générale alors que ñoom assemblée loolu si sañ la loolu leen di dooleel la est-ce que nekkuñu di fragiliser l'institution parlementaire maanaam fi nu mbokk di koy néewal doole ci kanamu beneen pouvoir bi di pouvoir président de la République pouvoir exécutif. waaw xam nga rek neexul ba neex mais député yi ay politiciens lañu donc dafa am ci parti bu ñu bokk dafa am aussi ci ay ordre yu ñu obéir waaw boo xoolee lii yëpp mbiru politique la ñoom dañuy xool rek lan moo leen di arranger jamono ji ñu doxalee lu mel noonu. bu ñu ñëwee dañ leen naan député du peuple askan wi moo fi tax a toog mais doxaluñ ko. ak seen ngir bopp kon loolu day wane ne dañuy wane ne askan wi moo leen tax a jug député du peuple mais duñ député du peuple bépp député parti la wala député nit la ñu. waaw c'est moom nag moom la ñu doon wax yaakaar naa bu yàggul trop ndax dafa am loo xamante ni ay promesse la mais am na loo xamante ni aussi loolu réalité la mooy la réalité du pouvoir te aussi ak lu ñu bëgg jubbanti bu ñu fàttee ni aussi ay politiciens lañu te doxalinu politicien rek la ñu mën a am. fu mu ne nii député yi dañoo profité mais noonu ñoom leneen beneen doxalin lañ doon xaar ci ñoom ndax ñoo ko woote rupture lii nii day soppeeku bu ñëwee doxal jaar fa ñeneen doon jaar mbetteel lay nekk gàcce lay nekk parce que ñoo wax jubanti. non mais bien sûr c'est vrai que li gënoon ak ñun ñëpp luñ doon xaar mooy premier ministre jóg dem assemblée nationale def déclaration am. loolu mooy loo xamante ni mën nañ ne mooy lu jaadu léegi li député yi def mooy ñoom dañoo profiter ci benn vide juridique te effectivement xaw nañu am d'un point de vue juridique am nañu tuuti argument mooy dara ci règlement intérieur bi amul lenn loo xamante ni mooy obligé premier ministre mu ñëw
loolu nag du lay bu dëgër ndax si wàllu démocratie te ñun aussi boo xoolee dañuy roy si démocratie yu mag yi waxoon naa ko léegi France bu ñu taxawalee 5e république nga xamante ni mooy seen démocratie bu gën a am doole si dañu commencé def déclaration bi premier ministre bi day dem léegi nag yooyu yëpp aussi dafa am ay risques yoo xamante ni am na ci tey jii ku mel ne président Ousmane Sonko xëy na am na premier ministre bi laay wax sax pas le président du parti am na programme boo xamante ni bëgg na ko doxal mais am na risque boo xamante ni jamono ji bu demee assemblée loolu mën na ko ci fekk mooy li ma doon expliquer sànq bu fekkee la responsabilité du gouvernement est engagée gouvernement am dafay wàcc dafay démissionner normalement loolu yëpp nag bokk na ci ay calcul yoo xamante ni député yi certainement loolu moo leen motiver ba ñu jéem a joxe argument yoo xamante ni aussi d'un point de vue juridique kenn mënu leen reprocher lenn ci loolu dëgg la constitution bi wax na ko waaye ñoom it aussi am nañ seen argument de ce point de vue c'est un argument que je trouve faible et dommage parce que j'aurais préféré ñun ñëpp Sénégalais yëpp ñu déglu premier ministre ñu xam lan mooy gis-gisam ak lan la fas yéene def temps bi muy nekk effectivement ci nguur gi. parce que yàgg nañoo gis premier ministre boo xamante ne bokkul ci camp bi nga xamante ne mooy camp bi nekk majorité teewul problème bi posé wul woon dañ daan ñëw wax li ñuy wax daal di dem bi yoon moom mbir yi demee wu ni ñoom taxaw nañu temm ne duñ ko def ak assemblée bi fa nekk léegi parce que duñ majorité. loolu mu nekkul lu doy waar quand même. loolu lu mën nañ ne mën nañ sax crise bon du ma ne crise en tant que tel mais mën na doon début de crise parce que mën nañ ne lu mel nii booy xool histoire Sénégal daanaka mosu fi am. waaw lu ñu xamoon ñun mooy premier ministre bu ñëwee du yàgg trop rek mu dem assemblée joxe gis-gisam waaw daañu ko attaqué daañu ko ŋaññ daañu ko jàppale tamit waaw mais loolu tradition la te loolu aussi mooy dooleel démocratie léegi nag ñoom ba tey ji nag wax nañ ñu am tuuti nañ leen déglu tuuti parce que ba tey waxuñu ñoom duñ dem que duñ fa mës a teg seen tànk mais quand même joxe nañu ay argument rek pour justifier retard bi am jamono ji ci loolu mais lu ñu ñaawlu la ñun bu ñu sañoon mbir mi gën a gaaw léegi nag ñoom ay politiciens lañu am nañu seen agenda xam naa ne dañuy xaar ba gën a jekk. jërëjëf doog dugg si biir assemblée nationale. jërëjëf docteur Malo Kanté ñu lay sant lay gërëm ñuy daaneel ak docteur Demba Gueye situation mel nii naka la ñu mën a fexe daal ba mu bañ a amaat parce que mën na nekk jurisprudence bu beneen yoon aussi même problème bi posé est-ce que jotul ñu daal di lijjanti mbir mi une bonne fois pour toutes ba nga xamante ne problème bi nii du fi amaat. waaw normalement dañ ko war a lijjanti dañu war a rectifier li may conseiller surtout à la majorité présidentielle nañu rectifier. sortie bi nga xamante ne groupe Yewwi Askan Wi def na ko démb parce que sortie bu catastrophique la boo xam ne ils ont servi ay arguments yu léger yoo xam ne vraiment groupe parlementaire waru ko mën a joxe comme argument gis nga contre exemple yi nga xamante ne joxe naa ko sax yow fi sa bopp wax nga ko nañu rectifier sortie boobu nañu appuyer wu sur l'absence de ce règlement intérieur wala en tout cas l'absence de ces dispositions dans le règlement intérieur bu leen neexee le premier bu ko su ko neexee bu sukkandiku foofu pour bañ a def la déclaration de politique générale mais argument bi foofu la nañu wax ne assemblée nationale préciser wul délai. constitution bi c'est vrai prévoir na déclaration de politique générale mais constitution bi préciser wul délai. ensuite assemblée nationale règlement assemblée nationale prévoir disposition yooyu donc premier ministre bu ko neex lay def déclaration de politique générale loolu mën nañ jël defaat beneen sorte rectifier ko su ko defee. dañuy gagner du temps fii ak septembre parce que ñëpp xam nañ ne fii ak septembre assemblée nationale kenn mënu ko dissoudre. ensuite nañu veiller aussi ci benn erreur boo xam ne buñ ko commettre mun na leen coûter cher au niveau des élections législatives mooy ñu dissoudre l'assemblée nationale sur la base d'une erreur politique parce que lii ñuy def nii erreur politique la parce que aussi askan wi moom mooy arbitre bi te booy arbitrer da ngay jox dëgg ki nga xamante ne moom moo am dëgg fi mu ne nii ñu ngi dem vers la dissolution de l'Assemblée nationale te dissolution boobu pour mu am li may conseiller gouvernement bi balaa ñu koy def na doon ci période boo xamante ne le Benno Bokk Yaakaar day def dañ ko pousser à l'erreur tant que defuñu ko bu ñu dissoudre Assemblée nationale bi c'est un risque politique la ben leneen li ma ci dolli parce que contraire moo waroon am ñoom ñu indi seen i mbir bëgg a liggéey Benno boo bloqué leen su boobaa mais le contraire li ñuy gis ñoom sax ñu le contraire ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite ñoom ñooy gàllankoor seen bopp exactement loolu mooy paradoxe alors que ñoom seen posture
dafa doon nekk une posture de conciliation une posture de pacification léegi nag pousser le groupe Benno Bokk Yaakaar à l'erreur saa yu Benno Bokk Yaakaar parce que li ñuy ragal jarul loon ragal maanaam premier ministre jarul ragal motion de censure parce que Benno Bokk Yaakaar bu defee motion de censure su boobaa il va régler ses comptes avec le peuple sénégalais parce que c'est le peuple sénégalais daf na choix léegi bu defee motion de censure day ramer à contre-courant de la volonté du peuple sénégalais loolu moo tax ma ne bu dee motion de censure la premier ministre di ragal mais jaru ko ce n'est pas la peine donc vraiment la majorité présidentielle am na ay difficultés par rapport à la lecture politique par rapport aux sorties médiatiques am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko rectifier sinon suñu ko deful daf leen di coûter cher au plan politique loolu wax naa ko parce que sénégalais yaa ngi observé te wax naa ko te loolu dañu war a rafetlu opinion publique sénégalaise dafa commencer am maturité dafa am maturité boo xam ne da ko permettre day surveiller day contrôler dafa exigeant te exigence yooyu jërëjëf docteur. merci beaucoup. jërëjëf ñi jégalu ci waxtu ndam ñi koy sant di koy gërëm bu baax a baax moom docteur Demba Gueye di analyste politique del tam di gërëmaat docteur Malo Kanté moom tamit di analyste politique mbokk yi mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi Maysa Mbaye ci machine bi. ca production Aliou Ba ak Amady Ndiaye ñi gërëm baax chef d'édition soxna Ana Rocha ci kanam